عندي سوا بدي بيجي موني لما عرفنا عن يقول ببسط نلو ما بيني يوم لما دما عمون تكمبراند يو نو اندي لا 1 مليون 500 نين لكو جخي وون نغا يكتي كو ديلو وات كو تي خاوما لان موتاخ وا نيو دا نيو خيب تي جودو ولا تي جيكو ولا تي لان موتاخ ني ديلو نيو خاص بي man kay luma jaaxal moy sama dom bi nga xamanteni ni mo nga bëb États-Unis di diggé yaakar ni légui jabaram exi li am ci digënté bi lan la koy wax yaay ñun suñu yéne rek lañu amon ci mom mais nak comme ni la ko yalla dogalé bay rek ñu wo cheikh meng wax ak mom Je vais vous expliquer la situation. Je ne sais pas si tu es là. Ko duma ñew fekk la ci appartement bo xamanteni appartement meublé la greffage cher ngay tak ba paré yor teint bo xamanteni diwi da lay wone li dafa cher eh am nga lo wara tek sama loxo de ta parfaitement raison bon la yo explication fon ben jour may dem di liggéey am ben way ma dajal tay appartement bu ma nek ni ñu meublé ko ni c'est grâce à moi je vais chez mais tak ngay wax c'est grâce à moi mais badara té jigen mëna baña liggéey té gogu bax na ju gis arab ñu diko jappalé nonu kessé la Tu es toute belle, radieuse, mashallah. Tu vas passer à autre chose. Ah, bien sûr. En tout cas, je tenais à vous remercier. Parce que lépp luma nakari won tay neexna mo te bo len ma baye won ci sama nakar rek tay dina ñaaw wala fenen ngeen may seetu franchement contane na ci yeen mais attends xana ñun ngi remercier yow
En tout cas, je suis en train de me faire. Aïssat. Quand je suis venu aujourd'hui, c'est ce que tu m'as dit. Je ne l'ai pas fait dans la maison. C'est qui? Voilà. Papi Lopoul. Actuellement, je suis en voyage. Maintenant, je suis venu. Inch'Allah, si tu es venu, tu sais que tu es venu. Oui, entrez. Salam, bonjour. Aïkoum salam. Ça va, alhamdoulilah. Ça va, alhamdoulilah. Ça va, merci. Ça va. Ça va, tu l'as. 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 Ça va. Ça va. Ça va. Alhamdoulilah. Ça va. Tant que tu l'as. Tant que tu l'as. Comme je l'ai fait. Je suis venu à la maison de Penda. Je suis venu à Cheikh Mbeng. Tout ce que je sais, Cheikh lui a donné 1 500 000 euros à l'enveloppe de Tahanyar. Il est venu à la maison. Je sais qu'il n'y a pas de rien à la maison. Vous avez dit ça? Je dis Penda a fait des choses à la maison. Il n'y a pas de rien à la maison. Vous entendez? Ah kon baxna ma ngi def dama newon na ñu yeggelenta waye jak sister waye li lu don ni ngi ndob nga ma sa bop de gone lay dekk de way magale dande kete Penda waxal ak man Penda man sa yaay la mak sa yaay ñoo bokku nday ak bay sa yaay yëkëti la jox ma la ngay xalé bu ndaw Penda ma yar la ba nga toll ni nga toll ma yaakar na nak lu yëndu ci yow war na fanan ci man Penda lan la Penda febar nga ma def samay dié ba def samay tepp teppal Penda ba nga wër ma yakarna jeexna nga ñew jël xaalisu Cheikh Mbeng bimu la indulon 1 500 000 nga dello ne doto sey ak mom Penda batay waxuma lu xew ma ñewati barki dem fekk la fi ngay bënn sey bëd di joy Penda ah ta batay yaangi tok di sëngem Penda waxal ak man jaxle na de yeah du dara ali tax ma delo xaliss bi sa xamuko Penda du dara ba kagn dara la kay Penda waxal ak man lan motax nga jël xaliss bi delo ko han ah may bëgg jaxlé ñu la wax rek ngeen du dara kagn lay jeex ak kagn ngay nango wax ak man Penda
سلام عليكم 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 سلام أنا ما أخمن إن دك بانج واتي بزرع. دك واتي دك بزرع. شيخ ريو كون جنر لون ما جت أكجابة. خن شاء. دم ما فيك سن جامنا. بني كوهين. دزنا وق شيخ. بقول بني موجب تبير كركي. كونترا بني أمون أكنيو. جهنا. سودانك مولف إني. بوي جينا قدر جوني بنتو كركي. yeen xam nga ne lu mën di xewit man ci yeen la fa seen togaay bu jekk bi nak ku leen gis xam ne yegu leen lu xew cheikh jabar jom doon waja tak muy penda mba xam nga ne tak amatu fa waaw penda dal lepp lu ko cheikh mayon ci xaaliss ak materiel lepp la ko delosi ñen na bëgg tul digg sax waxu cheikh mbeng manako turki jam gis nga yalla bindul kudul de waye bind na koy dund ba de ta du torox li dal mo fi andi won xamul ma la yeggu len ay wa deugal la ni ko olaf waxe deugal la ay wa yalla tay gi da sey ko pil la lay fay xaru sax ba la gis yow kontan na xam nga lan la la yegal cheikh def na ma lu metti lu ne mais yene wama ko li ndey sar borom xol jama bi yow xale bu jigen bi du bandi bala manum gënam bi deug deug mu jël ay biyam yep ba pare ne ko seyelu mala cheikh mo la gënon na xam ni bi dina ko tam ku na ramor yow yow borom ndey du baax yow borom bay bu gore kon cheikh wirul Ay! Yay! Bayo! Allo, Bada? Andak, ex-singer? Ok, yegal gaw ko. sang leg mu fi tok dara jour waxul dara da na ko penda mu tontu la penda lan mo xew lan la aissatu gis nga ki bu mu amerté munul def limi def ba paré ba ñew ray ak wax ci bari bimu ñew ba fi déjà ko waxut ak yow kon lan la fi ñewé badra oran manke rek xam na li nokay genn sil nokay sama xol be sedd nokay dal li bama ko tian waxe sama bagage ci man ko baye magasin ba dika digante cheikh meng ak pende amatu sama xol baangi melni glace tay mom lo beug dama koy def sama xol bi yow ci balama te man mi may sa yaay gis nga yow nit dula wor ci biir dekk bi di am ndam wa nokay yow maangi dem rek nga taxaw de lan la gis nga yaay cheikh lima def ni tereul may yene ko jam man nak yow nak man nak nak nogay nak man yow say jang dina nakade li jeunti yow dal buma coupé fi yow nak yow lan nga bëgg yow ki ni la fi ñukku ba ni genn to ci mbedd mi nalu ci neeg bi say biñ doon wax amatu le nga bëgg la han fi lu ñaaw da fay am xam nga luma la bëgg xamal nak mbekté amna sama victoire bi bul mako yaqal loxo bi ni la ko def sampal ni ma ni def ni la koy def
xadi yow lan la lu xew yow xadi est ce nit nga xadi yow nan nga mene bokk ñun benn dere nga bañ yow cheikh kuma bëgg nek ak mom yow cheikh kuma bëgg dang ko ka wara bëggal yow est ce ñoo bokk dere sax yow ñaaw ñaaw na ba paré dama ni ñaaw na ba paré yow fo won fo ma kay dama la nuru kuy fo yow lan moy sa problème sama problème xam nga da nga seitan da nga wara régler te bu ñuy wax waxi cheikh mbeng ak pend da nga wara tey ne pat bolé ko organise amo dara lo ci wax yow est ce ñoo bokk dara yow yow cheikh mbeng lu nga bëgg da nga ka wara bëggal dama len wax paré nga paré wu sa loxo bo duma ma sa paré deglul bi ngay wax dama la deglu ba nga paré duma la may ko waxé duma la deglu cheikh noy la bëgg bu la naqaré nga wuti jëkër ngay racc racc yow lan moy sa problème au moins ma tané la lan moy sa problème dama né au moins ma tané ndax man ko nga tané ma xaru au moins gor ñew na sétti ma yow ma tané ma xaru ben gor yow bo may xaru yow bo may tané rek may xaru nanal grâce yow ba nga naqal li won naqal man téguma lako man sentiar yow dawal genn yow doyna yow xam nga ne ma yow ci mbéd mi rek yow do ngang yow yow bu ñu nekk ci mbéd mi dama lay aller retour la jaay da la waye sama ko tay sax ni la la ni ma la may sama dama ko may dama la gëna capable yow la fi sama mère sa da xëy yow li ngay yow raj raj di nga wacc ta ya sa gemi eh yow ko may yek sa kaw yow yow ta yow yow xadi ma la gëna waye la la retour yow war nga xam lolu sax yow ki ci yaay man man dama may jommi wala eh xam nga duma la yegal yow mënono ni ma ko jéppé bon dañ ngay nopi yow ma tay eh duma sa morom de pire dama lay pes legui wa yu ya yebate yow e yeen yu yebate ni yeen té wax di pour la la han xam nga duma la yega jam day nangou dogal lolo fi am gis nga cheikh mbeg sama dom ma ko bëgg ko lo mak kumu bëgg mom la gis nga ndogal bu joggé ci yalla dañ koy téyé pire waye li yeen ñaar la yow e yeen la deg de yeen guyem yeen dox ha dang ma ci yeenale man sa badjan ngay waxal de man duma wax ak yow da nga ñene wax ak man bo waxe ak man dina metti de man bo waxe ak man dina metti man mos mayuma xalé ben tok mayumako ko aller retour nak ma len ko gëna capable yow xaar mo fekk lo ci bir eh aïssa yow ki lan la fi def Badra. Way ki lan la fi def nga ma Badra? Mais yow téel la la, mais togal. Deglu ko? Togal. Xolal ye man yow lay waxal. Na wax limi wax ta jog rom ma. Wa d'accord, dina wax. Togal. Penda. Waxal ak mom. Nay ke rek. Lu yu. Badra. Sunu ñew tay bi mom xamna ni xaru ko won. Motax nga téro ma ni. Mais dama lay comprendre rek ndax lépp man la tay nak dama fee ñëwoon juste ngir baalu leen ci ak ci lif jota jaar parce que amana togn na leen problème yi fi jota xew yëpp sama diggante ak yeen ak ñeneen non sama sagu duñu exi foofu lépp xelu xale la woon rek moma yóbbi woon loolu yëpp mais du leneen yéen xam nga fi ma tollu ci Badara ni moom xam na ko bu yàlla rek doon seede ma nekkoon naa sa jabar bu yàgg ndax mbëggeel bi nekk ci man di ñëw ci yow xam naa ko bu baax a baax te yow xam nga ko beneen bi mooy dama bëggoon sama digganteeg Badara ni ñu daganoo ko ci nu mu gën a gaawee waaw Badara man maa la bëggal sama mbokk te yow loolu xam nga ko xaaruma ci yow leen tudul rek nga téye ko baal ma ax bu baax kàddu yi nga yëkkati fii mi ngi mel ni lu dugg sama biir xol faram ko laay fa franchement xaaru moo ni ci yow mbëggeel ba wax nag benn ci man fukk mi ngi jógee ci man di jël ci yow man bëgguma kenn yow rek laa bëgg mais xaw ma woon maa ngi mel ni ku bokkul woon ci àdduna benn jigéen rek taxawoon samay xel
comme ya soso dal nak ñew ni lo day jeex jappal ni bare na bur mu jeex tay tak bo dessé wul ci man bal mak.